waa jaamia bi ñëpp su ma ko tegee ci loxob sëñ Abdourahman mu jottali ko ci ñëpp jottali ko ci sëñ Mamor di nuyuwaat sëñ Mamor bu baax ca teraanga ji jam ma defaloon fii ca téere ba fàttewuma ko xam naa professeur xam naa da ngay bàyyi ma wax ak maam Cheikh ustaasu falsafa xam naa moom lay gën a mën a waxal ci yow ma falsafa ak diine damaa jàpp ne sunu gaa yi professeur nee na bu dee ci alaalabu sunni yi xasaal yi moo tax moom falsafa daal di dem man damaa jàpp ne loolu almadrasa rusdiya ci Maghrib ñooy wax loolu waaw ñoom ñaari madrasa la yoo xam ne ñoom dañuy xeex ñoom madrasa Maghrib ak mashriq bi Maghrib bi ñoom ñoo topp Ibn Rushdi bu dee nag sharq bi topp al-Ghazali yaakaar naa ku mel ne docteur Cheikh al-Jabiri ci ñi ko gën a kii la moom daanaka daa xaw a noonoo moom Ghazali ci xalaat te fekkee déedéet demal ca téere Ghazali bi mu tuuti Ihya dem ca xay sëñ bi moom danaan fuqahaa yi ñoom mbaaru li fekk yomb tax ñoom ñu ne ci jàngawuñ médecine sëñ bi ci wax loolu Ihya mooy téere bi mujj bind daanaka moom saxal na ci ne science moo gën a am njëriñ science saxal na ca mantiq Ibnu Taymiya rahimahullah ma nga naan ibtalaxa cheikhuna al-Ghazali al-falasifa walam yastati an yataqayyahum Ghazali de moom daa wan falasifa yi te mënu leen a wàccu ndax ay mbindam yëpp boo demee da ciy fekk falsafa kon moom Ghazali moom dëgg yàlla waaye problématique bi fi muy posé woo mooy falsafa ak diine Ibn Rushdi wax na ca coow na ca nangam waaye déet amul tanaqud di maanaam léegi diine moom danaa la yàlla nee na li nga xam ne moom laa bëgg nga nekk ko fi mooy yu tuuti yi nga ne ko yàlla man am naa maa la bind nga ne ko waaw loolu ca falsafa nag lañ koy layale moo xam ca théologie ilmu kalaam la yooyu la yàlla ba xam loolu nan la mën a nekke yàlla bu ne maa bind alam bi nga ne waaw bind alam bi xanaa kon yàlla kon sensé na kooku philosophie la falsafa koy wax ndax xanaa kon dafa sensé nga gis Ibn Rushd dina déet kon kat xedam bi am na xedam nisbi daal ndax bu dee yàlla moo bind monde bi moom faaw mu am alam bi am xedam nisbi wa illa taxayur am changement am ci jëmmi kii loolu moom maanaam léegi texte bi alxuraan bi ñu ko yàlla joxee li ulin nuhaa la wax li xam ne yatafakkaroon léegi nag tafkiir boobu muy falsafa ak tafkiiru laysat illa tafkiirun mumanhajun xor mu jeex takk de léegi nag problématique amaat ci noonu gone yi jàng falsafa da ngay dem ca Descartes cogito Descartes ça pense donc je suis demal ca Xudayri moo ko jëkk a traduire ca maqaalun fil manhaj ci sax loolu jumte la kitaabun fil manhaj moo gën a baax maqaal bi baaxut léegi yow ça pense donc je suis man dama xool waxul dara ci man ça pense rek donc je suis waaw sëñ bi am na beneen cogito africain bi li mu wax man jàpp naa ne moo gën a jëmmu ça travaille donc je suis léegi déglul ci sama wolof ba balay nga ne am yow am soo déggee ko naan am rek xam nga leen bigg ca barab ba balay nga ne am ne fi xolal africain bi moom dane li justifié ne am nga day am loo liggéey day am loo créé waaye sa pense képp rek loolu taxut am njaay añ xanaa de wala mu reer am njaay balaa ñu reer xanaa day jëf xanaa alxamal léegi maam Cheikh gone yi jàng falsafa dégguñu arab dégguñu français dégguñu anglais dégguñu wolof ñoom léegi lu ñuy xam
duñu xam dara de demal ci falsafa ci wolof xam nga tey dina la philosophia professeur wax na ko Pythagore moo ko wax nangam philosophia sopp xekk ma wala xarañteef wala moom dane xarañteef la wax al falsafa al xaqa mooy xarañteef téef ci wolof soo ko déggee mooy luy takkaraar luy am ak amaat xarañteef léegi xarañ mooy falsafa philosophe bi mooy saa xarañ foofu soo jàngal xale bi te yàggaloo ko ci làkk bu mu dégg du xam professeur Cheikh Anta Diop sëñ Moutala Diop Darou Khoudoss nee na dañ faa jaar ca université daal di ne professeur xanaa bu su fi nekkee ñu gis ko ñu dem nuyoo ak moom da nga wàcc guta mu ne kay damay xaar gone yi jàng si science physique bu ñu dikkee leçon bi ñu doon jàng ma jàngala leen ko benn xale fëgg bunt bi nuyoo mu ne ko lu ngeen doon jàng mu ne ko atome mooy lan xale bi daal di tari français ba mu ne xool leen dictionnaire bi ñu xool ko mu dëppoo ak moom mu ne ko nag léegi nag loolu ci wolof lan la xale bi ne yàcc xam nga kon moom xamul la mu yëf xam citoyen nee na ca fawsee di wa jaahidu nufuusa bi tafahumi diggul coono la Cheikh Anta ne ko xar til ci wolof boo ko déggee mooy lu dem ba jeex takk xar til lu ñu mënta di xar ba mënatoo xar ngay xar ba mënatoo xar loola mooy atome ñaata seconde la ko jàngal leçon bi ko professeur doon jàngal ay waxtu noonu fekk jànguñu ci làkk wuñ dégg duñu xam philosophie moom mënoo ko jàng ci làkk woo dégg xoolal ci professeur maa koy dégg ci al ilmul ilaahi ak al ilmul insaani yi xam nga sax bi ñu nekkee keer ngaa yi ne al ilmul ilaahi huwa inkishaafun tam lil maalum min xayri sabqi xafa ma ne gaa yi mag ña juum nañ de inkishaaf wuññiku mooy lu muroon kooku dañoo juum may déedéet du noonu de ñoom maanaam léegi xiyaasus xawma alxaayib bi shahid moom ci lañ juumee nu ci noonu la ñuy jàngee yàlla may déet al ilmul ilaahi yi mooy ma ne al ilmul ilaahi yi yu assisul maalum seerafaal dafa toog lamp bi ci wetam daanu seerafaal ne kim toogal xanaa dafa toj lamp benn tàcc mu ne ko li ma ko tudd tax li ma ko wax tax kon léegi kun fa yakun gi su borom noonu lay xalq bi noonu lay doxee kullu yawmin huwa fi sha'ni xalq bi mustamir la yàlla ilmuhu yàlla bu xamee ne nu nga ko waxti micro bi dafa weex yàlla bu ko xamee xam-xam bee koy mooy créer mu weex man nag bala maa xam ne micro bi daa weex micro bi day weex ba noppi ma soog ko xam déedéet jum nañ xiyaamul alxaayib bi shahid kooku moom baxul moom ci ceebu kalaam kooku moom du moom dëgg yàlla ñoom te la waaye léegi nag gone yi ñoom maanaam dañuy tari lépp sëñ bi nee na kon falsafa dem na ci alamu sunni bi di déet sax di mu ca mi ngi fii problème bi mooy noonu état yi ci seen bopp ñoo bëgg nit ñi nelaw falsafa arrangé wut pour ñuy naxe waaw daanaa wax gone yi ni leen murid si mu dey falsafa arrangé wu ko de falsafa arrangé wut murid si mu de thèse antithèse synthèse sëñ Tuubaa daa defoon antithèse synthèse moom ci moom léegi synthèse la léegi de dégg nga loolu sëñ Tuubaa thèse la léegi thèse danaa waxaat ci tënk maa ngi guddal de gone yi ma kiyaat leen damay laaj fan yi rek ak gone léegi yow da sa thèse bi mi ngi cité thèse bi ci la koy bind mu ne man de xalaatuma ko thèse sëñ bi thèse yow bi nga amee bac am nga problématique bu yëngatu ci yow problématique ci walla mooy lëj du lëj de lëj mooy problématique ma ne ko yow am nga lëj ci sa xel mi nga ne man de kon naa kon taxasus
ci nangam matière yi ca jëm nga góorgóorlu ca bu ñu lay booy tan seex foofa li ko jublu mooy question bi problématique bi mën naa am boo demee foofa da nga ko mën a tontu nga dem professeur yi nga di leen cuq ngir ñu tontul la nga gis ne nga tontu bi des na nga ne ko léegi naa def thèse bi mooy man sama problématique bii lay lañ bat ba xam jim ko wutal solution thèse nga dem ba ci biir antithèse li nga jàppoon ca njëlbéen ne noona la ndekete du noona kooku antithèse la résultat bi ngay andi mooy synthèse suñ bi nii la ñuy bind thèse waaye thèse nga dem rek ñu jox la benn Maodo rek mu jeex noonu kooku suñ bi dara su thèse yi ko ne man zéro la ndax ñoom benn oustaz ñëw na sama kër ne day def thèse doctorat Maodo bi ma andil ma di ko laaj Maodo bi lan la lu muy firi lu mu doon waaye ji xamu ko ma ne ko yow escalier bi yow dundoo ko escalier bi ab thèse da ngay dund escalier bi ba dund ko lañ bat ko jéem koo andil solution waaye man yaakaar naa di bi maanaam maam Cheikh gone yi yeneen jéem a ginnaaw nañu mënuñoo jàng ci wolof amaguñ ful la ba jàng ci wolof ba boo gone jàng arab bu wóor arab bi nag biñ ci jàng tigi nañ jàng linguistique nag waxuma fiqul luxa bu arab yu yàggee de demal ca kii nga waxati xalaqatu Vienna wala barak xalaqaat yooyu nga xam ne moom linguistique bu tegula ci yoon bu falsafa gone yi nañ ko jàng di xool baat yi ba xam xoolal maa ngi jégalu de xoolal séréer daa tudd yàlla turu neex roog sen man loolu jaxal na ma de roog ku nëbbu sen ku kawe alxafiyul mutaal sëñ bi séréer ni mu tuddee yàlla sëñ bi ndax sax nag man arab wax na lu ko gën a neex alxafiyul mutaal léegi maanaam neel yàlla dafa ne wala dafa nekk yàlla dafa ne wolof bu ne nekk mooy la ci espace ak temps nekk Moussa Diop kokki dafa nekk existence am bi du absolu dafa nekk espace ak temps yàlla dafa ne lu absolu ci wolof mooy boy lu dara tënkut waaw sëñ bi nuñ bu ñu déggul wolof dégguñu anglais dégguñu français dégguñu arab xam-xam bu ñu jàng di ko xam mënta am kon maam Cheikh na nga soññaat gone yi ci ñu jàng linguistique ci làkk wu mën doon ba ci wolof bi linguistique mooy tax ñu dégg mooy tax ñu am ndab lu ñu mën a taatan mooy tax ñu mën a joxe xam-xam. maa ngi jégalu de.